ci tey am nañ gan bu rëy waay oh la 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 maa laal ay snap sax ndax kii star séeri Ibou Ndaw baaba baaba waaw kaay am nga gan bu rëy ci taay poids lépp am nga gan bu ngande tey kontaan naa la. mbaa am nga sa anti pétale parce que émission invitation mun naa neex fii exploser ay pétale. sama seet naa teel non. dama attention de du dara muy daal ay pétale. invitation mun naa neex sama xarit pétale yi exploser. sama xarit sama yaay sama gain sama complice sama compagnon de gain. événementiel la koy def. day neex léegi fii explosé kër gi explosé rëdd bom bom bom. mais bu doon ngeen wax rek moo ñëw nag kontaan naa de. andi pétale. Nu may def. boo jëlee yi rek. nu may def waaw booy rek xam nga rek Macky daa rek ak gaaw gën a xam. mais lépp jar. Ngo kontaan naa. maa ngi lay kontaan. bàyyi si jàmm. waaw sant rek sant alhamdulilah. noo dundee koor gi. koor gi de comme niñ tàmm di ko dundee rek. dugg ci bismillah rahmaan rahim fas yéene koo jeexal ci alhamdulilah rabbil alamin. bi ñu tàmbalee plateau bi concept bi ak léegi ñëpp dañuy wax. mi ngi woor mi ngi woor na. ah mi ngi woor. non du la nga ñu lool. waaw da nga bëgg wax dama jeex. waaw taalibe Serigne Saliou la. tey bi ñuy tàmbali concept bi ñu bëri dañ ñuy wax kañ ngeen di invité jigéen kañ ngeen di invité jigéen bon équipe technique bi wala tey nga ñëw je dis pas exception exception jigéen ngi mais jigéen bu mën góor gi wala jigéen bu yàgg nekk ci biir góor gi mais damay bëgg tey ñu découvrir Bijou Ngoné bi nga xamante ni bokkul ak bii nekk 2S wala bii nekk ci production Wally Seck wala bii nekk ci organisation màggal gi wala yu demee noonu mais la vraie personne de Bijou boo ñu doon tënkal en résumé lan nga ñu mën a wax. na nuyoo ba pare. waaw comme ni ko maa la waxee. maa ngi nuyu sa mbokk internet yëpp. ak ñi ñuy seetaan yëpp à travers Kër Baba. di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay. Baba Bijou Ngoné fu mu tënk ko dey def naa lu yomb la rek lu gàtt la rek benn soxna la. benn saa bàjjan nii rek. benn ndongo tarbiya nii rek ku doy waar. koo xamante ne nag. ni mu mel réellement c'est différent ak ni muy def ci télé bi. wax dëgg yàlla ku tayal ay wax. waaw ku tayal ay wax dëgg yàlla. te nekk ci métier moo xam ne damay wax rek. donc bu ma koy tënk benn soxna la nii rek benn Sénégalais lim daal ku simple donc du nekk ci ay yitte. bon comme li nga wax rek nit la bu wuutee ak nit bi ñuy gis ci télé bi man jot naa la fréquenté am na lu ma jàng ci yow am na lu ma gis ci yow et ñi ngi waajal jëm Korité Laylatul Qadr bii ñu passé su ma jumul daaw fekke naa sa kër nga koy def yor ay xasida di durus kii di wàccee kaan ba tur ay xéewal. kenn man fàtte naa ko rek. am na benn Laylatul Qadr bu ma ñëw sa kër fekk nga teg si yaara dama ko fàtte parce que image bu des sama bopp la ba tey. te je trouve que sénégalais peut-être côté boobu ci yow bariwul lu ñu koy gis lan mooy sa diggante ak xasida yi alxuraan yi kaamil bi. diggante jullit ak li ko warloog suñu borom. ci lañ ñu yar nag ci lañ màgg wax dëgg yàlla Serigne Saliou ci lañu tarbiyee ba ñu toll ci fi ñu egsi nii donc yeneen yi ci des yëpp. ay mbiru àdduna la rek après lay ñëw waaye kenn ku ci nekk wax dëgg yàlla da nga war a am taw personnel boo xamante ne li la warloo sa diggante ak sa borom matal ko ba pare leneen dootu ñëw donc mu tombé démb mu nekkoon Laylatul Qadr tey ñu ñëwaat. donc ay tawféex la rek. mais nag jàng bi ak yooyu moom lu naturel la lu normal la lu ñuy def loo xam ne dafa bokk ci suñu vie bokk ci lu ñu
màggaale bokk ci li ñu nàmpatalee ci li ñu tàggat donc dañ koy def naturellement. foo jàngee alxuraan. 97 bi ñuy wàcc Cheikh Mahi. waaw Kaolack Léona Niassène. foofu lañ ñu njëkk yóbbu bi ñu paree foofu 97 ci lañ commencé dem ci daara ji njurul. waaw chaque année ñuy dem chaque année suñu jàngee bu école tëjee ñu yóbbuwaat ñu daara ji donc musuñu dund benn neex-neexu àdduna mën naa ne man bi ma demee ba bokk bi ma nekkee ci milieu showbiz bi sax ci laa dugg boîte de nuit ndax yéex naa ko dugg lool. waaw yéex naa ko dugg lool. loolu koy wax sànq ca cant yàllaa ko xamee woon. bokk na ci li ma sax ma gën a réticent sax ma xam ni wax dëgg ay yu baree bari yoo xam ne daal bokk na ci li ma gën a dëxëñ ma xam ne wax dëgg yàlla man je vaux plus que ça. waaw Sëñ Tuubaa def na ci man loo xamante ne wax dëgg yàlla certes sama nattoon na ma mu nekk ci sama métier ma nekk ci événementiel. waaye du ma nitu showbiz. dëgg la waaw du ma nitu showbiz. dëgg la sa diggante ak Serigne Saliou Cheikh Béthio Thioune njaboot gi gis nañ ni sax màggal lépp lu jëm ci organisation bi en terme de logistique bu ci bëri sa loxo lay nekk lan moo def cër boobu. cër boobu nag sëñ Béthio moo ñu ko ñaanaloon sëñ Béthio xëy na man su ma gëmee ni sax génn ba nit yi di wax ni ñi bokk nañ ci star yi ak nangam célébrité yi damay fàttaliku rek waxu Cheikh bi. su ma tëllaan rek ça c'est ma star lay wax. loolu lay njëkk a wax. nga gis ko ak ree di neex di ndeysaan sëñ Béthio sama xarit la woon. ginnaaw bi mu nekkee woon suñu kilifa. xam nga yar ñu ci yu bare bokk na ci vertu yu mu def ci ñun nit ak noo toll ak degré boo mënti am. man bu ma toogee ak yow yaa may mujj di diis sa problème. dëgg la du ma la diis sama problème. dëgg la. ak noo mënti toll nag deful complexe ci ñun loolu bokk na ci li mu gën a li ma gën a aidé si liggéey bi may liggéey ci milieu showbiz. ak ku ma mënti toogal question bu ma bëgg laaj. dama la ko laaj normalement je passe à autre chose. donc ci suñu lépp daf ñu ci doon tàggat ba ci suñu jàng école. dafa doon prôné à chaque fois ñu jël premier. ñuy raw ci li ñuy lépp lu ñu mënti def suñu lépp da ko doon topp pas à pas. donc li tax màggal gi nii ñu yor organisation yi yu ni mel màggal bi mujj bi ko fekk ci kaw suuf. ndeysaan dañ daan def samp tube yi dañ daan samp rek bâche nit ñi di bâche une semaine jëmale bi ñu commencé dugg ci métier milieu bi nga xamante ne ñu ngi def management production di jàngi bu ñu demee ñëw bu ñu ñëwee dañ koy wax fi ñu toll fi ñu nàngam dernier màggal gi dañ ko bâche loolu bâche yi nga xamante ne mooy système bâche yi fi am normal jupone mu dem ay satin wak ngay def bleu fii def blanc fii satin fépp mu tàng ba bëgg dee bâche bi gudd ñu taxé ko ay 27 millions et quelques ñu ne bâche bii kat wax dëgg yàlla mooy bâche bi gën a rafet bi ñu am ci cant gi ndeysaan sëñ Béthio bi mu dugg see ci matinalu bâche bi mooy bu ñuy def ndekki yi dafa am ci tolluwaay yu mu nekkoon waaw ñu buddi bâche yi mu ne dafa tàng dindi leen ma lii est-ce que ñuy dindi bâche yi di dindi mu am lu mu waxee en même temps fi ma toog mu ne man daal naa fas ful la wax dëgg yàlla waaye yëfi télé yi te concentré wu ci sama étude yi mu jeex benn yoon ma jóge Amérique pare ci dem beeg ñëw bi dootuma ko mën bi ma concentré woo ba pare bi ma ñibbisee teguñ ci ay quelque temps mu jóge fi mu nekk premier jour koor laata ñuy dem màggal yu bare bari xew ci diggante bi liggéey yi di yokk Sëñ Tuubaa def tawféex ngay dem di ut benn di suuluwee ba ci yàgg ngay jëndal sa bopp di amal sa bopp benn bu tey nga suuluwee si bu subaa nangam bu subaa nga am lu ci naqari ba tey nga mën a demal sa bopp di commander sa yëfi bopp di am sa yëfi bopp nga xam ne yii yaa ko moom waaye ki taxoon nga def ko nekkatu fi muy premier màggal bi nga xamante ne réalisé nañ li ñu réalisé jannatu ndax du loo xamante ne du ñuy dem di ci wut ay millions la foofu déedéet
lu ñu warloo suñu digganteeg suñu sëriñ la ñu koy jëf te tànkam ginnaaw mus ci am tànk tayam yëpp wax dëgg yàlla day gàcceel tànki démb bi macha allah à chaque fois ñu ciy gis yokkute macha allah ñuy dem ba di ci am ay employé ay di leen di fay ba ngay dem bay ñàkk jot ba yu bari dootoo gis donc macha allah loolu bokk na ci waaw bokk na ci li tax ginnaaw waaw déedéet sant ginnaaw de moo tax léegi day yàq ay conteneur fu ne la ko jëlee yàq voyage yabi conteneur yi wàccee dédouane génn macha allah loolu yëpp sëñ bi def ko te bon si soo expliqué lii danga may voyagé loo damay gis ci yow benn nit bu am spiritualité benn nit aussi bu am gëm-gëm xam ki mu doon ak fi mu bokk mais yaa ngi koy wax sànq ci sa explication que boobu ak bi nekk ci télé bi des fois day wuute lool koo jàkkaarloo dañuy gis benn sañ-sañ booy am ci moom lool sax xarañ détermination lu tax lan moo def ci yow loolu mais man sama détermination c'est très difficile nga gis ko ci télé bi ma toog war a tourner émission nga gis ci man détermination boobu déedéet Sëñ Tuubaa dafa ma defal xel moo xam ne dama mën a wutu xaalis loolu dëgg waaw loolu moom macha allah Sëñ Tuubaa defal na ma ko donc du lu ñuy tiitaroo wala dara waaye damay bëgg di teg loo xam ne lii buñ ko defee dinañ ci mën a amee lii buñ ko ci ameewul bokk na ci lii gën a tax ngay ñàkk jot ba naan doo am fréquentation amoo xarit man aw ma xarit ndeysaan aw ma fréquentation aw ma dara yow mi nga xam te ne ñi nga xam ne doon ñëw ci kër gi sa waa ngoon bu dégg du ngeen ñëw ba fekk ay mbooloo jigéen ñu toog dëgg la musuma bokk nat dëgg la ci mbiru jigéen mbiru àddina musuma bokk ay association musuma bokk ay mbiru jigéen est-ce que naturellement donc muy yu bari yoo xamante ne Sëñ Tuubaa dimbal na la ci macha allah ci luñ lay tàggatee ba nga mel noonu la waaye nag baaba nga gis exactement loolu ngay wax ci Bijou bu toog ci émission confrontation c'est très difficile man personnellement bëgguma setaan Bijou bu toog ci confrontation waaw parce que c'est différent de moi te bu ma ko setaanee dinaa yeddaat sama bopp ba prochaine émission dootuma defati li ma war ci conception émission bi ndax émission boo xam ne mine de rien am na 12 ans si ren donc defe naa ni boo doon lire commentaire wala ngay lire critique yi wala nga ciy topp wala ngay am Facebook fii lire gauche droite defe naa ni émission bi du am durée de vie bi mu am te émission bi du woon émission boo xam ne dafa war a am durée de vie waaw parce que émission la boo xamante ne c'est très compliqué waaw ndax loo xamante ne la conception bi ça te crée des ennemis pour rien du tout c'est les célébrités qui sont tout le temps au devant de la scène qui prétendent s'aimer alors qu'ils sont loin de là c'est différent donc du conception boo xamante ne dina la mën a di nga kut rek di nga ko nangu di nga ko accepter dafa diis waaw nga di ko doxal boobaak léegi doo changer léeg-léeg nga adapté wu en fonction de at bi jeex na ñu changé waat émission bi formaté waat mais ba tey ñuy nekk ci conception émission bi loolu day wane professionnalisme bi ci nekk et tout à l'heure avant ñuy wax bi ñuy décider. tout à l'heure ma xaaral ma woo Fatou mu ñëw Bijou. xam nga ni kii damay bëri ci moom cofeel su ma toogee ak moom rek damay tukki damay voyager. tey ci professionnalisme boobu. feeñ na parce que bi ñuy wax sa invitation dama ne man Bijou ak confrontation tension bi muy am yëpp. ba des fois sax nga xuloo ak sa invité peut-être c'est la stratégie ou pas mais moi je viens de. tu es timide. tu es timide. Madame Ndiaye. ñëpp si nga si jàmm. saa ngi. dama daf may wax say wax sax. yaa ngi si jàmm bu baax. sant bu baax. xëy na sa njëkk bi te nga Bijou. sa njëkk la sa yaay la. kii moo def kii ni ma mel nii ba nga xam ne gaspillage la. moo ko ménagé xaw ma koo ménagé tuuti. kan mooy gaspillage. ah. indi lu ma la mais dama koy baal rek parce que bi mu waxee mu ngi maa ngi la koy indil dafa xëy de nekk ci ay yitteem. non dinaa ñëw ci. voilà tey may wax ni professionnalisme boobu di feeñ ba tax ñi ngay invité ñëpp dama doon demande ne Bijou kan la amoon problème Sénégal je trouve que xalaat naa ba sonn am nga ko amoon problème ci koo mës a invité ci confrontation wala. boobu ñun invité confrontation amoon nañu problème parce que da leen di burlay confrontation ku ko jógee amoon nañu problème. non je trouve que c'est contraire. ak li kii di wax. li ñu di xalaat ak li am. parce que merci beaucoup mon amour. gentil conception bi njëkkee def par benn invité si yow lañ ko tàmbali sax.
est-ce que bu ñu paree dañu am problème. déedéet amuñu problème donc jàppal ne noonu lay demee à chaque fois ak invité bu ci nekk parce que. merci ñu ci ëpp balaa ñuy toog dinañ def tuuti débrief. mais lu ci ëpp gars yi dem nañ ba comprendre conception émission bi xam nañ ne buñ la invité xam nga li lay xaar ci plateau bi. donc da ngay ñëw rek pour def confrontation d'idées et puis du ma ne ennemi lañ ciy am. wala nit ku waaw jeex na du ennemi la ñuy am wala à chaque fois rek dafa am lu ñuy naqari wala invité yi di am lu leen di naqari mais je dirais plutôt nit di téléspectateur bii seetaan. moo dul comprendre concept bi. waaw parce que xam nga c'est la télé c'est du cinéma. lépp dañ koy mise en scène rek teg ko mais nag confrontation li tax mu original mooy dafa naturel. ça pour montrer aux gens man damay bàyyi léegi Big Taf. mu kale Big Taf mooy kale invité yi du ma bëgg sax dajanteeg yow ci salle maquillage wala dara damay ñëw en retard chaque jour damay tardé rek man. damay ñëw en retard ñu takkal ñu micro ñu nuyoonte. am na ay invité yoo xam ne mosuma leen gis. ci plateau bi laa leen di njëkk gisee suñu paree li ñuy tiré ci émission bi. li positif mooy tax ñuy am ak yow yenn contact yi. dugg ci yenn yi te duñ di la laaj ngay dem ba. di am njaboot gu yaatu mais du loo xamante ne wax dëgg yàlla lu ñuy mi ngi ñuy aider d'un côté ñuy tisser ay relations waaye wax dëgg yàlla conception bi moo toll noonu. émission bi moo dem ba am aura. conception confrontation amul bande-annonce. te loolu defe naa sëñ Abdou Karim moom ma ko ñaanaloon. macha allah. bi mu bëggee bàyyi un concept émission bi les gens ne comprenaient pas dafa ne ma mukk bu ko bàyyi. te di nga dem ba émission bi nit ñi dañuy toog di nekk di ko seetaan. déjà macha allah boo duggee sur YouTube bi nga fekk plus de 5000 et quelques téléspectateurs te commencé go. donc gars yi toog di xaar émission boo xamante ne amul publicité émission ñun juste ñu suñu jukko sax justul confrontation léeg-léeg mu am vendredi léeg-léeg ñu sonn perturbé téléphone ba ñu dañuy demaat samedi. nii la ñuy def donc. ngay dem ba sponsor yi di adapté wu en fonction de loolu. mais na émission bi am rek ñoom dans la semaine. super ñu génnaat ci confrontation bi ñëwaat ci sa personne Bijou da nga gaaw a jooy. sensible. non ki amul sensibilité. ok. dund naa lu bari loo xam ne sama sensibilité moom wax dëgg yàlla moom Fall quoi am naa yërmande loolu nag. ci loolu laa doon ñëw. mënuma gis kuy jooy c'est naturel jooy de moom xam nga man samay jooy duma ko formaté nag moom duma ko créé. bëri na ay doomu aadama yuy ñëw ci yow jege la diis la seen ay problème sa ay soxla seen ay soxla nga jël say problème rangé xeex pour ñoom régler seen situation yërmande boobu lu ko def ci nit ay garabam noonu la ñu àndee. nit bu la yaakaaree ba ñëw diis la problème am jëlal lépp rek jàpp ko ci wér ko ci suñu borom di nga dem ba yéen ñëpp seen yos da ngeen koy fàtte toog di ko nettali. fi kenn mënul kenn du fi dara. yàlla rek moo fi nekk. kii daa amati problème. fii la dëkk léegi terrain 100 millions la jënd. nga ne. yëgu loolu kii am na xaalis léegi de man nag bëgg naa xam nag fan la jëlee xaalis boobu. confrontation kese day def moom. dégg naa rumeur boobu ak wala xam naa ko pétale yi la ko pétale yi muy taaw fii daal la dëkk terrain 100 millions ci lébu fii la ko jënd maa la ñëw l'observateur ci journal laa ko gis. Bijou. terrain 100 millions kay. dégg naa rumeur ba. ban rumeur. voilà li mu wax nii kër gu rëy. yow du ñëwoon nga def tournée clip nga romb sama mënu kër nii. gis naa kër gi kay. Idi moo tax ma ñëw. am na xaalis léegi de. xam naa pétale yi mu ne ma xam confrontation bi la wala. pétale yi nag mën na loolu maa la. waaw pétale yi ngay seetaan Pikine da nga ko wet c'est des millions pétale yi yombul fu muy jaar ba ñëw. dama xam dara ci man kay pétale Pikine bi laa waaye pétale yi exposé yi normal. c'est très difficile pour nga indi ko da ngay am licence déjà pour nga indi ko. waaw. donc bu doon loolu la bu doon lu yomb la xam naa dinaa ci bari concurrence parce que Sénégal moom lu ñu gis muy dox lu nekk mu indi kenn. très bien foo jàngee. Mariama Niass xam naa gone daara bi ñu doon moo tax exactement xam nga rek yooyu moom
bokk ci suñu damay dégg Amérique États-Unis di ñëw souvent ci sa ay waaw loolu bi ñu tollee université la American ñoo ko University certifié sax solo nañ ko affaire boobu. American moom University moom est-ce que amul ñaari nationalité. ay maalaw dëppale ma nag foofu moo naam ñaari nationalité. maanaam dama war a nekk député ba dugg ci loolu nag. amoo ñaari nationalité. loolu baabu côté bi dafa nekk. université États-Unis ñoo ko solo waaw dama war a nekk député Idi. Grammy Award ko am. dégg mu ne ma dama war a nekk député Idi bu ma laaj loolu de dama war a nekk député bul dugg ci affaire wala ma nag dama ñëw daal xam nga dañuy waxtaan. affaire de nationalité non affaire de yow nationalité. dafa naan. dafa am loo xamante ni ma yàq bu fekkee da ngay ñëw ci mooy émission université États-Unis gradé seen ñoo taxaw ñoom Bill Clinton taxaw ñëpp taxaw ñu jox ko kii bi te kooku ku nekkul doomu États-Unis dégg naa Gaston Berger di apprécier daal xale bi dem États-Unis jàngi ñëw def comme c'est pas loolu ko amul nationalité du noo ko defal li États-Unis ay waay Louras moo lay wax ngay wax. non moom da nga bëgg ma wax loo ko mu wax. bul yaakaar moom sama poulain la bokkoon Mariama Niass. ba léegi bi rafet bul yaakaar est-ce que xam nga sama poulain la bokkoon Mariama Niass. waaw. maak magam Mouhamed ñoo ba tey jii sama meilleur ami. français amaatuma keneen. Ameth Diop maa ngi koy nuyu. français. waaw c'est ton ami yéen a bokk groupe WhatsApp. dëgg nga ni mu différent ak kii donc Mariama Niass lañ def. Les Diagne Madiaye Sall ak fan. États-Unis dañu ñëwaat. université dama waa am léegi la rek ak Niass. dégg mais amagoo national bu am nga national. non yooyu bu ko laaj baax na ñu tamit. ngi jégalu ñu ngi jégalu. ay jarul laaj nag. ba tey bëri na ay nit yoo xamante ni ñoo xam ay jigéen lañ wala ay góor di la gis nga toog tey ci siège bi nga toog di def ay émission yu extraordinaire di def liggéey aussi ci wàllum production événementielle lu ñëpp di saluer. tey kooku am yéene suba egsi fi nga egsi est-ce que mën na xaar traverser ay nuits blanches ay complications ay déceptions. bien sûr. mën nga jaar fi. bien sûr. xaw ma teg sama. Baba fii dara yombul de. barke Cheikh Khadim dara yombul ak Sëñ Tuubaa ku nekk nag am nga fooy jaar. mais gëm sa bopp dafa am importance. ba pare bu la Sëñ Tuubaa dimbalee nga am yenn tawhid nga am yenn gëm-gëm. pour nga percer day yomb. parce que man mosuma naatable sama percer. déedéet mën naa yàgg mu difficile mais loolu Serigne Saliou def na ko ci ñun depuis. macha allah xel kom yooyu. macha allah. xel kom yu metti yàlla wax. dégg nga du xel kom yu bees yi. ndeysaan. ci daara jàll. est-ce que. loolu ay umul fraaroon dem di fa kortee. yooyu musuma naatable ni que man wax dëgg yàlla dinaa bokk man moom gëm naa ne dinaa bokk ci milliardaire u Sëñ Tuubaa yi. macha allah waaw loolu gëm-gëm la donc fu ñu jaar fu bari nga ko man j'ai travaillé à la Sen TV pendant 1 an 6 mois sans salaire. waaw gëm boppam moo tax mu bàyyi fa. 1 an 6 mois sans salaire. 1 an 6 mois. kan moo koy xaar fii léegi kenn. est-ce que. ku ko fi def ñaari yoon ñetti weer ñeenti weer bu ñu la fayoo léegi nga taxaw di wax. je l'ai fait pendant 1 an 6 mois tey man xamoon naa ne bu may dem dinaa bokk ci regret yi nga xamante ne sama employeur dina regretter ne kii su ma xamoon mu teg mu taxaw. waaw yooyu la rek yooyu ngay dem te ba ngay ñëw bokkul woon ci sabab yi est-ce que bëggoon naa kii liggéey ci sama télé. télé kat ñu rafet ak xees yooyu nga daan gis pataat bi génn télé benn la di man la woon di ku ci toppaat sama ginnaaw la di. donc c'était très difficile. foofu mu xuus fa tamit seen TV. jaru ko mu xuus fa. waaw lu fa ne. lu ko fa jëlee. ah lu ñu fa jëlee. dégg naa dañ ko chimaayee. dégg naa dañ ko daa xëy ci ñu ne ko amatoo fi. ne ko wala. waaw dàq nañ ko bëri woon ay émission de. waaw doo permettre ma nga def ko ci sama yaay de. yow seytaane nga ma fi jëlee. waaw xëy si di dem ci émission ñu ne ko ku mu woo du ko jot ñu ne ko. ah. mais pourtant demewul woon yàlla li muy def
mu dem directive daal di percé mooy percé gi ñu wax rek. TFM fu ñu toll si yow. kaay ma nettali la. Sen TV bañ fay jóge du ñett lañu woon ñett. kon daa ko bu nekkoon Aba bu nekkoon 4e personne bi ñu ne am na lu ñu fa jëlee mosu ay dañ terrible nag. am na benn anecdote boo dégg après foog nga ma laaj la ko. laaj ma ko mu nettali la Aba bu ñëwee da nga ko koy laaj. bu ñu nekkoon ñeent. dañ naan lii a tax waaye. ñett li yàlla di dogal rek ñu nekkoon ñett mais boobu nag c'était un problème boo xamante ne c'était personnel entre ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon jiit ya waaw loolu Bougane moo amoon problème ak xaritam. donc. mooy xaritam. Aziz. ok waaw donc yooyu problème interne la ñun dañ demoon ci làmb Aziz. ok nekk dañu waxoon ni que télé bi bu kenn dem si production wu ABC. donc ñun suñu day off am nañ droit dem fu ñu neex. voilà. donc looloo taxoon lu ma souligné rek am na donc li taxoon ñu dem fu ñu neex ñu ñëw ñun dañu mise à pied mise à pied du dàq. kon xam nga ne ma lu ma gas am na pétrole. xoolal mise à pied du dàq xam nga la mooy mise à pied da ngay toog pendant une semaine wala da ngay toog pendant 15 jours man comme dama doon def seen show ci semaine bi su ma juumulee j'avais 5 heures plus de xaw ma ñaata heure d'antenne ñaata émission. saa sa xaw ma lan laa doon def am na benn émission bu ma doon def si tu étais Sen Show. te Sen Show saa yi man émission bu ma toog saa waay bu ma ko dirigé wul man maay staru émission bi déggoo ma de. macha allah vedette émission bi. macha allah ñu ngi doon def Sen Show confrontation bi nga xam ne moo doon ibbi antenne bi. te kenn du ne confrontation foofu la démarré. waaw. confrontation bi doon ibbi antenne bi ay 11 midi ak ban émission encore on avait plein d'émissions là-bas on se plaignait pas en fait parce que ñu ngi woon en famille quoi. mën nañ xaar suba nga dem teel. baaba nag su dëgg taxee rek ñu wax Sëñ Tuubaa réservé na ma lu gën téléphone wax dëgg yàlla parce que. télé jot la. déggoo ko. ah ok déwén télé bu pare. kii milliardaire lay nekk. du loolu de xam nga télé xam nga télé. liberté bi ñu la jox man su ma tourné sama émission en fonction de sama programme ci la ñuy teg programme bi donc ba pare Baba El Hadj Ndiaye daf ma bëgg. barke Cheikh Khadim. macha allah waaw daf ma bëgg ba parfois. ak njabootam. maam bu ma wax dafay ñeewantal. madame Ndiaye ñun maam la ñuy wax ak paa. donc tey jii ku la ne maa ngi lay defaral plateau bu xamante ne mooy dàq ci Sénégal. boo xam ne sa oto day dugg ba si biir plateau bi. kooku mi ngi lay gën a ñaax jom pour nga continuer ci émission bi ngay def. mais yow doo ko mën a wax déet moom laa mënut a wax déedéet. mais nag kantaa nit jël ma fi mu ne nii. gàddu ma pour ma dem di liggéey ci beneen télé wala mooy buuxante te li ma nekk nii sax Baba El Hadj Ndiaye la mënatuma ko. dëgg la chaque jour mu wax ko mënatuma. dëgg la walaay. da ngay tënk yu bari pour def ko te sponsor yi ci nekk mooy tax ngay def direct bi. da ngay xool audimat émission bi fi mu toll. ak ni ngay jaayantee nga ne naa def rek parce que ki ma koy defal moo tax. El Hadj Ndiaye moo la ko ji. moo tax nga koy defal nangam ak nangam. macha allah. du dara nag. ni ma jàppee noonu la jàppee yeneen employé kenn ku ci nekk nga nekk jaboot mais aise bi nga xamante ne ak cër bi ñu lay jox mooy tax doo wuti feneen leneen et que je suis en bon terme ak waa TFM. dañ ma bëgg sama émission buy daw dañuy seetaan. ñëppay bokk sama émission man mooy émission boo xamante ne Sen TV ak TFM ak 2S ak ñëpp ci bokk. parce que ba peut-être nit ki koy def la ak am naa ouverture boobu mais sinon wax dëgg yàlla Baba Ndiaye amatuma jot tere. kon 2STV dafa neex. Pape Sidi Fall bi mu ñëwee fii di la wax. tere jot la. dëgg la de. 2S bii la Pape Sidi fa nekk. ndeysaan ndeysaan
dangaa nekk am na ñeneen de. dangaa nekk à l'instant mais dañ fa nekk à l'aise rek. dangaa nekk à l'instant te di monter Wally Seck télé boppam. oui am naa liggéey. xanaa lu raas ma la wax daw. waaw faral ci wéewu. dañ nekk si yeneen projet ça n'a rien à voir ak léegi dëgg yàlla te lu ñaar te du lu ñaar du lu ñett yëg ak ñeent yëg. waaw. baax na. kon de bu nga woo nga defal ma lettre de démission. da ngay bàyyi. man damay war a. Fadamari TV bi mu génnee waaye. en tout cas maa ngi bëgg di kontaan trop. bu ñuy wax sax dañu génn ba ci àll ba. waxee ko foofu. waaw ba secteur yi rek. ah yàlla baal yàlla baal. wax li ñuy wax rek ku ne dem. du ma dellu ci waxtaan bi mais xam naa ne temps bi daf lay xoj et da nga def sacrifice bu énorme aussi pour ñëw ma di ciy remercier waat bu baax a baax. tey ñu dem ci benn rubrique boo xam ne ñu ngi koy wax les 3 minutes de Dieu balaa ñu fay dugg mu war a tëj disons débat bi sànq damaa dégg ngay wax ko député ci doo ko leeral Sénégal. Papa doo jàll ci leneen nag. mais puis yow boo nekkee assemblée ak maire bëre maam Diarra Fam mooy kii laa ko Italie. pourquoi pas doon na Bijou ak Pape Djibril Fall bu ngeen nekkee assemblée. c'est loolu nekk na de. Pape Djibril mais jeunes yi dañ fi nekk. en tout cas man du ma bett et tey boo jëloon sa candidature tamit man damay pare pour. parce que boobu pour jàppale la parce que gëm naa ni am nga fulla ak fayda toog ci assemblée bi. wax xam nga ne showbiz bi dinañ am liberté su boobaa li ñu bëgg dëgg dinañ ko am. ci showbiz mi ngi sa bopp mi ngi sa métier chanteur bi nga doon danañ ko reconnaître. mi ngi sa bopp mi ngi da nga ko xalaat wala bii. waaye loolu da yàlla baax na li si kanam loolu ci américain la. sa relation Marème Faye Sall. ban relation ma fi am. première dame comme suñu première dame comme ñëpp rek. foofu rek nga kase. conseiller. yow doomu baay yow kii mi ngi parrainage ni ci suuf. suñu xarit la suñu yaay la suñu première dame la. mi ngi parrainage ni ci suuf. mi ngi encaisse suñu première dame la. ok 3 minutes de Dieu. comme ni mu nekkee sa première dame. 3 minutes dama si sori donc loolu rek laa mën a parce que bon je suis même pas censé sax di laaj loolu mais waxtaan bi mooy am solo. c'est vrai wax moo tax maa ngi jégalu waat maa ngi jégalu kontaan rek. tey si 3 minutes de Dieu bi première minute bi dama lay laaj benn situation boo xamante ni yow yaa ko mos a dund wala nga fekke ko ba nit nettali la ko loo xamante ni ci sa carrière la wala ci sa àdduna loo mënul fàtte ba tey mu des sa bopp heurter sa sensibilité wala mu jooyloo la ba léegi mënoo koo fàtte waaw. nan la waay. conteneur la si. hein. waaye loolu xam naa conteneur la si. waaw moo tax li ma dund ba pare dëgg neexul foofu moom fenn comme da nga mën a vrës rek yow bañ ngeen. non Ibou Ndaw lay wax. non kooku sama xarit la. kooku sama xarit la. grand Ibou. waaw ñun ñoo ci mariage sax xam nga loolu. mariage bu baax. yow kooku sama xarit la ma xool. waaw mais loolu bari na de. boo koy dund bari na pour gën a jege sa bopp rek. bu ci nekk mi ngi naan ma buux ma génne ma. am na boo expliqué récemment boobu tamit bokk na ci li ma marqué yow bi ma ci bisee suñu kër sama yaay daf ma wax bu ma gën a daaj. ne ma yow bi ngay judd médecin bi dafa dem sa benn loxo ñu fàtte ko pendant une semaine sage-femme loolu la wax ne ma yow si en personne. waxaat ma ñu bari yoo xam te man dama ne ko jarutul nettali balaa ñu may tam dëgg. beneen ba xam naa ay mooy gos yu métti yooyu rek. genre boobu digganteem ak sage-femme dafa métti de. non non yooyu sa yoon nekk si. ah waaw parce que yooyu c'est naturel loolu ça passe expliqué woon nañ ko jàll na te circonstance bi moo taxul ñu nettali ko donc bëgguma di ci focus parce que boo ci focusé day mel ni yàlla dimbaliwu la. te li may def maa koy def en interne léeg-léeg nga dégg sax ñoo xamante ne ñu ngi ciy ŋaañ ku ci ne diba mais ñooñu da nga leen di bàyyi te xam ne kii xamu la. bis boo xamante ni. bi Serigne Saliou jógee fii bi Serigne Saliou jógee parce que maa ngi xool boobu ak léegi xool moom ak bosu cheikh bi parce que bosu cheikh bi li tax ma gën ko accepter waaw dafa fekk sama degré de tawhid yokk mais bosu Serigne Saliou moom dees koy mënuma ko woon attan parce que du woon ñun dañ jàppoon ne Serigne Saliou du woon nit ku fiy jóge
parce que xam nga genre nit yoo xamante ne booy gis genre personnage yoo xamante ne ba ngay judd ba tey ngay gis nit ki da nga naan kii nit ku éternel la nit ku fi dul jógee mais depuis bi mu fi jógee wóor na Sëñ Tuubaa lu ñëw da ngay xam ni suñu borom moo fi ne waaw macha allah nga fay face à une situation boo xamante ni demoon nga ba yaakaar doo ci génn suñu borom ñëw wala loo xamante ni feela bu xew bu gën a yokk sa gëm-gëm nga ni kat neexul ba neexul may nekk te yàlla lu am na loo xaaral nii. question bi nga ma laaj nii nit mosuma koo laaj mais day référé wu directement rek à li ma doon nettali keroog parce que dama médecin yi dañu génnoon annoncé sama waa kër ne que kii faatu na donc looloo tax ma naan Serigne Saliou ma defar man Serigne Saliou def lu ne ci man waaw dafa may arrivé baaba ma am yëg-yëg am moo wugg léegi rek parce que Cheikhul Khadim ma am ko léegi dëgg la waaw loolu ci laa ne si question bi ngay wax nii situation boobu xalaatu moom dinaa dundaat yaakaar naa téléphone bi bii la nekk am nga baatu bu sori mu am lu nga ci xam mais du ma mën a exagérer parce que loolu c'est un peu privé da ngay gis lu ñëw. déedéet damay ñaan yàlla rek mu sotti leen. baax ñaan yàlla gis nga ñëw bul mel ni salbe lan la. ñu ne la yàllaa ngi nii. loolu salbee ko man. am na lu ma ci xam de. waaw waaw yooyu nga ci xam yëpp yooyu garaawul diŋatkat yi dañoo bari nit ñi gëm ñu kenn dañ jàpp ni ñëw rek a baax te ñu baax a ngi ñuy toog. baax na te ñu ne la am nga une minute pour wax ak suñu borom député bi 2S bi Faramareen TV bi Serigne Saliou lan tey soo doon communiquer ak suñu borom ñu ne la am nga une minute pour wax ak yàlla loo koy baaloo bàkkaar bu rëy boo def wala loo koy ñaan la loo yaakaar ni mën na la ko may lan ngay wax yàlla ci lu ñu mën a fekk ci une minute. ci une minute lu ma mën a ñaan suñu borom dama koy ñaan mu def murid saadix du leneen lu may ñaan ci mbiru àdduna yi. bu ma nekkee murid saadix lu ma yóbbu jot barke Cheikh Khadim damay ñaan yàlla yegg ci saadix Sëñ Tuubaa mu bëgg nañ ko ba pare une minute de lu ma doon ñaan yàlla du weesu ak mu def ma saadix. Bijou maa ngi lay jaajëfal. maa ngi kontaan ci waxtaan bi bëri na lu ma ci jàng lu ma xam woon naam sax jege naa la yaakaar naa ni bëri na tamit lu Sénégalais yi jàng tey ci waxtaan bi loo xamante ni peut-être xamuñu ko woon muy ihsaan bi ngay wax tawhid bi nga bi nekk ci yow murid saadix bi nga xamante ni nekk na ci yow ba noppi mais da nga koy gën a am modeste personne di ko ñaan yàlla suñu borom na la ko yàlla jox. maa la tàggatoo. man dama kontaan moom seytaane la trop mais tey je suis seytaane kay am nga sa wax nga ko wax te waroo koo wax. waaw maa ngi jégalu je suis tellement ému parce que moom blague à part quoi dëgg la nit ku baax la man bi ma koy xam boobu gisaguma ko woon ci télé bu dee lu dëgg na ma ko wax rawal cant Cheikh Béthio lañ doon tas dëgg la cant man damaa dem Korité Umul Xuraa 2005 xaw ma 2006 sama photo bi bu émission bi jeexee Korité waaw Korité ko waaw kii bi ma koy xam maanaam man sax siiw ma naan li naan damaa siiw mais nit gënu ko barki Seexu Xadim yàlla na ko yàlla defal jàmm di nuyu waa Pikine ñëpp di nuyu borom këram Ibou Ndaw. Ibou waaw tamit nit ku baax. waaw Messi. Messi. maa ngi koy kontaanee tamit Ibou. émission bi du ma faral di nuyu nit ci émission bi mosuma nuyu nit. mais tey mention spéciale à Ibou Ndaw. di ko nuyu di ko jaajëfal bu baax a baax waaw jox ko waaw. loolu Jalla Bel loolu lépp pour Ibou Ndaw. waaw lii moo gënoon jërëjëf waaw Sijaada bi. Sijaada bi tamit waaw bii day durus di leen liggéey naan sax koor gi jeex na ba noppi waaye man tamit ci sama yóbbal balaa ngay dem am nga fi ñaari saako soble ci suuf ak saako profiter ak nit yi loolu man maa ko dem ci korité bi. Bii tamit monsieur foog mu jullee ko. waaw boobu waa Bakata ñoo ko jox. yow nag moom. mooy pétale bi. loolu mooy terrain pétale bi tàkk ci kër gi. pétale baa ngi nii. respecté la respecté la waaw Assis moom miin nañ ko xam nga Assis moom ak suñu waa kër Assis moom miin nañ ko moom.
bis kontaan naa nag. les astuces de maillage. merci beaucoup kontaan naa trop xam naa incha allah rabi bu ñu korité ba noppi dinaa ñëw kër gi. incha allah. ñu def yooyu noonu daan def di déliré kër gi nga jënd fii sa ñaar million nga jëndee. 100 millions la jëndee terrain bi. non fii mënoo fi am terrain 100 millions ëpp na loolu dañ naan dans les centaines. dama fay pare lu yëngu ma naaw. maa ngi leen di jaajëfal di kontaan aussi ci internet yi ñu doon ànd ak ñun durant tout le mois de Ramadan di leen jox rendez-vous ci beneen numéro incha allah Kër Baba di nuyu aussi sama techniciens yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci ginnaaw sonn si trop su ma limee jiw mais ki nga jiite di Louras ak équipe technique bi nga xamante ni tamit lu ñu tegoon ci kër gi ci wàllu lekk wala ngeen ci seen mënin maa leen di jaajëfal Louras day war day traay ñoom ñëpp maa leen di jaajëfal ak ñi nga xamante ne ñooñu doon gunge muy astuce de maillage Madeka ci tenue bi Malo yow tamit kenn amul sa fay voilà donc Idriss aussi nekk chargé de la production moom tamit ñu ngi koy jaajëfal amaana si téléspectateurs yi wala internautes yi lay des ba xam dañuy continuer affaire bi après koor yi wala dañuy xaar ba année prochaine yóbbu ko télé jubóobu ma gars yi maa leen jaajëfal bul jiital rek sponsor bi ñëw fekk si la ñu yóbbu ko Faramareen TV dama rek ci télé yi xam nga télé day yokk crédibilité ci lépp naa loolu dëgg la télé képp ku fa nekk wutu fa xaalis waaw ñu ngi waxtaan damay xool la ba xam temps bi dina ma ko may ci après koor yi ak activité yi. waaw gëmmu ko de. wala ñu xaaraat déwén rek. ak ni ma la xamee man ma def ko. Ndiaye ak ni ma la xamee. gëmmu nooy ekkali lay doon ci koor gi. mais xam nga laa nam. non conseil yow tamit. waaw Ndiaye. jox ma. dégg nga waa jox nag. yow dégg nga ba. li nga wax jeex. voilà émission bi jeex. yàlla nga